Pape Sidi ne fa tabarakallahu. Pape Sidi ne kon mbokk yi nun ñépp itte bi nu def ba egsi ñëw nun ñépp nu bokk teewe guddi gi. ne moo ne kenn ku nekk ci nun ba muy ñëw sacrifié wu na ci boppam bàyyi ay soxlaam ak yépp màng la ko yàlla jox ci koom-koom indaale ko. loolu yépp ne li ko waral mooy namoon goo namu bés bi ak guddi gi. sam Pape Sidi ne waay nanu fexe ba bu nu jógee ba di fi jógewaat di dellu sunuy ndab nanu fexe ba duy ko ba mu fees te nanu fexe ba mu bañ a tuuru nag. ne mi ngeen laaj ana lan la yàlla tagge sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ni bismillahi rahmani rahim. nuun wal qalami wa ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. ne ana lan la ci yàlla teg mu ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Pape Sidi ne loolu nag actuellement le monde entier ne crise bi nga xam ni moom la àdduna bi yépp am dëgg rawatina nag réew mii di nuy dund di Sénégal moo di crise jikko moom la nu amee. nee na xamul daal moom li xew mu léegi lan la ak fu mu jóge. nee mu dégg ci wax bu bay Serigne Cheikh Ahmed Tijani Sy waxoon radiyallahu anhu fii ci Tiwaawan la ko waxe mu ni réew mi day jot na ñu sang ko. mam bay Cheikh wax ko waxati ko di ko baamtu ay yooni yoon. nee jàkka yaa ngi fees jumaa yit ñi ngi fees. yàlla bàyyiwunu waaye nag tey la problème yi gën a bari. ne bi ci gën a metti nag ne mi ngi koy wax ay bokk sànq ne ñu ngi yéemu nag ci agression yi am léegi ak nag rey bi ni mu baree. bokk yi ne xanaa xamuleen ni nit dana rey mbokk nitam te kët jëlul fetal rey ko ca jëlul jaas yi itam gor ko ca jëlul yet itam fenq ko moom daal nga toog ba mu soob la nga tekki rekk sa lamiñ nga yëkkati ci kàddu gu safaanoo nga jël ko ratax ko ci sa deru mbokkum gor ñépp jël seeni ba teg ko ci moom di ko xoolee. ne yow dey rey nga sa mbokk moroomu gor moomu te suululoo ko. wallaay si ne dëgg la mën nañ laa jàmbal docteur yi def yi te dindi ko ci kattanu yàlla ñu faj góom bi ba mu wérit walla boog ñu jël leneen jam la ko bu boobaa buñ ko fajee léget moo fay des. ku ko gis yaa génn léget ba won ko waaye ki nga xam ne nag danga ko tuumaal walla nga ŋànc ko ci pénc mi walla nga xas ko ci pénc mi ne yow day rey nga kooku te suululoo ko. sëriñ bi ne te sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom rañaanalee bokk na ca mission ba mu dox dem yàlla may ko mu visité aljana wër dikk na nag yërit safara ne ba mu jógee ci reñaan ba dellu si wax na ni lu bari ci sama xeet dey ëllëg ña nga safara te
te la leen fa yóbbu lépp seen ngóomitu lamiñ moo leen fa dugal. bokk yi Pape Sidi ne gis nañu li nga xam ni moo xew tey. nee nga ni da ngay wootee njàmbarte. nga ni yow de dangaa nekk ci dëgg. ku la neex nga taayaan ko. ne kon kay ndegam yaa ko ñime ki nekk ci dëgg moom warul ragal. nee nga walla nga dem rekk ci sa benn pantre walla ci sa benn coin. nga nekk nag ci sa gannaaw clavier. ku la neex nga xas. ku la neex nga taayaan ko. sos wu la neex nga sosal ko goru yàlla. nee Pape Sidi ne waay waay ki koy def bu dee ni nitu dëgg la. ngay woote nag te ni yow yaa nga ni ci dëgg nga ne. waaye su dee li nga wax dëgg la neel tëll génn publiquement nga wax li nga wax. Pape Sidi ne bokk yi kookee def loolee ba noppi làqu ca ruq ba nañ ko tudde leneen waaye du guerrier de. ne yàlla sunu borom daf ñu royloo sallallahu alayhi wa sallam. ne kon nag sunu bëggee nekk ay jullit xaqan bu nu yaakaar ni rek gannaaw làpp jaabante ci jàkka ji ci jumaa yi ubbi téere alquran bi jàng dem jaabante makka ak madina at mu jot nga defi xaj defi umra néewul nee na néewul ni bon na de ne waaye nag loolu yi ngay def am na lu gën a itteel yàlla ci yow te moo di sunuy diggante nun nag ne ci jëflante gi nuy jëflante mu nekk lu rafet ne sallallahu alayhi wa sallam ku ko mënoon la ci jàppante ak jàppalante ci xormaalante ne kenn ku ne maandu ci sa morom nu bàyyante xel bu baax a baax. wax nanu sànq ni ku am lu jafe danga war a jafe yow mi ko am. ne ndax nag keppaar gu mel nii ku bëgg di ko ronu nga bëgg ker ga fuug la tey ak ëllëg faw daa am melokaan wooy melowoo wala comportement booy comporté woo. ne dégg na ni maam Cheikh al xaw mi maam Cheikh El Hadji Mansour wax na benn bis mu ni man Mansour dey maa ngi bëgg a waaru. mel ni dañoo laaj maam Mansour lan moo ko bëgg a waar. maam Mansour ni jamono bii ma gis daal al musalluuna kathiruun wal muslimuuna qaliluun. nee nag ak njullite de jikko la. nee jikko ju rafet bu taqalikoo ak nit ki nañu xam ni nit nekkatu fa bàyyi ma moo fa nekk. sëriñ bi ne kon nun ñépp nañu bokk delloo si waat sunu xel yi. ne lii nga xam ni moonu fi taxa daje mooy sopp rasulullahi ak bëgg ko. nun dey ne mënunu mel ni moom waaye nag nu dëkk ci roy ko ak di bañ a tàyyel. ne nun ñi fi toog nag ana kan moo fi soppul Serigne Babacar Sy mam Babacar Sy. ne ana kan moo ko fi bëggul ana kan moo ko fi gëmul. képp koo joxoñ ni ko yow di gëmuloo ko soppuloo ko bëgguloo ko dana xeex ak yow xeex bu metti. nee ku mel ni ki moom sooy adressé wu ci moom war nga képp ku la ni jàkk gis la xam ni kii de fi muy adressé wu fi la bokk dëgg. nee nag du mbooloo walla mbubb mu rafet donte la nag loolu baax na waaye daal ñu xam ni jullit dafay tënku ci lu gàtt la. bayna al amri bil maaruf wa nahyi anil munkar ngay sax ci rafetal rekk ak sellal.
ndax nag bu la yàlla mayee nga am ku toll ni ki tëdd fii kon kay dëgg dëgg war na noo jéem a jël battu delloo ko ci ndaal yi sëriñ bi ne am na mbokk ma nga nee moo jóg léegi def seede billaahi dal na ko dal na keneen man mi Pape Sidi dal na ma te nag mooy li way juram sëriñam daan wax maam Cheikhul Hadji Malick radiyallahu taala anhu mu ni kët ajjanay gàcc de moom laa leen di bañal moo di Pape Sidi Ahmed ñëw ci kanamu boroomam yàlla càmbar Pape Sidi Ahmed ci wewam ba ci karawam lépp daal tabarkalla mu sëgg rek yàlla ni ko siggil mu ne ko waaw maag yow nag nu nuy def lii de wax dëgg amu fi yow de yaa ko fi indi mu ni ko moo ne li nga fi jiitalit de nii la mel mu ni tekk rek ca mbaaxam nga moom yàlla ci yërmandeem nga moom yàlla mu ni ko yaras naa ngay adressé woo ci sama jaam bu baax boo xam ni gërëm naa ko mu tudd mam Serigne Babacar Sy ngay woote ni ci mbooloom nga bokk ci njabootam nga bokk mu war a dugg moom aljana dëkk nag ca VIP ya ma di la rocce ca VIP yooyu mam Babacar Sy dëkk di la dugal feneen mam Maodo ne loolee moo di àjjanay gàcce ne bu ko maam Abdoul Aziz Massane wax sam Pape Sidi ni ko góor gi waaye man daal bu kenteen dinaa dugg naa dugg rek man mu ne ko man daal naa dugg rek ne maam Maodo daan wax ni dama bëgg ngeen takkute góorgóorlu ba ëllëg kuy dekk ci yéen dekkiwaale garaat ne wax dëgg yàlla ñu mel noonu wàccoo nañu ak nun Pape Sidi ne fa tabaarakallahu bokk yi Pape Sidi ne yàlla nañu yàlla boole nangul amin mu defal ñu nanguk tey ak nanguk ëllëg amin Pape Sidi ne ci barki Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ku nekk nag la mu am nanu ko fonkal ne waaye li nu yàlla baaxe ci mbaaxam du mérite bu ñu am chance la boo xamante ni yàlla defal nanu ko waaye nanu ko téye waay ak sunu fukki loxo nun ñëpp danoo wax ni danoo tënku ci xadara maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu nu wax ni dañu ko gëm te doyloo nanu ko te bi gëm gi nu ko gëm ak doyloo gi yàlla sunu borom rekk a tax nee fas jëfe noonu ak moom ak i doomam ak i njabootam fawu kon dana am nu nu mel te moo di nag nu melowoo melokaan wi nga xam ni yàlla dana ko gërëm nee loolu de buñ ko deful sunu kànd ak ñoom nanu xam ni fii ci àdduna lay yem ne loolu nag yàlla na ci yàlla boole musal amin ne ñoom dey la nga xam ni moom la ñu bëggal ba noppi yéene nu ko ne nu ànd ak ñoom kànd gi sar ba ëllëg amaam Allah lépp loo xam ni yàlla defal na leen ko ñu mën nu ca terale Pape Sidi ne waaye nag am na lool képp koo xam ni bëgg nga ko yow yaa koy kañul sa bopp ne loolu nag itte la laaj ne fa tabaarakallahu sëriñ bi ne mu ngi leen di ndokkeel bu baax ne yéen dey ñëwati ngeen yeesalati ak bokk ne kon nag mi ngi tàll loxoom yàlla ci yéen ni yàlla yàlla yeesal seen lépp amin
Pape Sidi ne ñëwati ngeen feddaleeti kóllëre kon yal na yàlla feddali kóllëreem ak yéen ne nag te lu mat a bàyyi xel la ndax yàlla moo ko wax ci alquran ne moo wax ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula olof nag danay lépp ni kóllëre gannaaw lay féete sam Pape Sidi Ahmed ne moom day léebu olof woowu d'accordu ci ne yow jaamu yàlla bi yaa kóllëre di ngeen dox di ànd ba teewu ca kanamu yàlla sunu borom ne waxul sa mbokk doomu aadama ni yow de ne waaye kaas bi nga xam ne ci lañ lay xellil nga di ca naan am nga kóllëre ak moom ne moo ne lal bi ngay tëdd sax am nga kóllëre ak moom ne jur gi nga jël ni ko pàkk yow ci sa biir kër am nga kóllëre ak moom ne garab gi nekk ci sa biir kër boo tàngee dikk féexlu fa am nga kóllëre ak moom ne waaw ndegam ñii am nga ak ñoom kóllëre sa digganteeg say bokki doomu aadama nag ne ñu bokk benn ëtt muy ëttu laa ilaha illallah sayyiduna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne nanu xam ne mag ñi parapagaanu kenn def ñu ko ne yow daal yaa toog ba gis leen ñu doy la nga dem jaayante ak ñoom yàlla it baaxe nu nu bokk benn ëtt bokkit benn teen bu ñuy naane ne mën na nu xëy kenn ku ne dem xëy sa xëy mbaa nga dem ci sam ngont waaye nag bu nu demee ba ñibbi si jot ñoo bokk fu nuy fanaan Pape Sidi ne kon loolu war nañ ci gën a bàyyante xel bu baax a baax te nag nanu jógaat beneen jóg nu takkuwaat bu baax nanu bokk ànd ak ite ju mag ci nu góorgóorlu liggéey Pape Sidi ne waruñu am jot ne 1987 dafa gunge baayam Mam Mouhamadul Habib mu dem rendez-vous médical am ba noppi ca Paris yàlla dogal bi ñuy ñibbisi ne keroog ñi nga bokk ak Baye Seyid Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum benn vol ne bu fekk mu am tukki bu mu defoon ànd ak mbokkam Baye Alhaji Mouhamadul Moustapha Cissé bu Pire ne bi nga xamante ni embarqué nañu yàlla baaxe ko mook Baye Serigne Cheikh ñoo dend Baye Mouhamadul Habib di way juram ak Baye Alhaji Mouhamadul Moustapha Cissé ñoom ñoo dend ne Baye Serigne Cheikh Tijani ci mbaaxam ga ak ci tabeem ga ak ci xam-xamam bi ne mu di ko dénk rek di waxtaan mu di tukki boo xam ne nee na mësu ko am fenn ne bi nga xamee dem nañu ba ñu def annonce ni leen léegi ngeen atterrir Dakar sam papa Cheikh
daal di ni sa papa Sidi ah ñu wax kon nag sunu baay maam Serigne Habib mu ñaan mu ni ko ah Serigne bi de man dama doyalul ne Baye Cheikh daal di reetaan ndeysaan mu ni ko man de dama bëgg ndollant ci ndénkaane yi mu ni ko la kon nag ma wax la sa papa maam Khalifa waxoon bés mu ni dafa nekk Tiwaawoon mu nekk Dakar ne maam Khalifa woo ko am mission bu mu ko sarse ne mu doxi mission ba dellu si dikk defal maam Khalifa compte rendu ne maam Khalifa daal di cay bég lool mu ni ko ah góor gi man de damay delluwaat Ndakaaru ca itteeya ne maam Khalifa ñaanal ko ba mu jóg bay dem mu ni ko Baye Cheikh Tijani ba muy ñetti yoon mu ni ko xam nga lan laa la bëgg a ñaanalaat yàlla boo am jot mu ni ko kon nag si loolu la sa baay maam Babacar Si mu lim ma ñaanaloon loolu laa lay ñaanal yàlla boo am jot nee kat ñaan googu Baye Serigne Cheikh ñaanaloon ko ku nekk ci ñun war na ci bàyyi xel ne képp ku yàlla baaxe boole la ci xadara bu mel ni te tollut yi ne foo manti nekk exemplaire nga war a doon ci xadara bi fii ne waroo nekk am nattukaayu kenn royukaay nga war a doon yow ci nga fonk sa diine bàyyi it yàlla xel nga sopp yonent bi it roy ko ne rawatina nag nga ni ci teenu Seydina Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu ci lay naane te moom day ne dafay wax lu mu gëm toujours te moo di ne xanaa xamule ni nekk jullit moo gën a yomb nga nekk taalibe Cheikh benn mbokk ni ko loolu nan la mën a nekke mu ni ko bokk na ci chartu tariqa bi Cheikh bala mu la accepté nga doon pour nga doon taalibeem faw daa nekk jullit xaqan ba noppi ne ndax nag diine mooy ndeyu tariqa ne fa tabarakallahu qutbul wujudi alladi abda wilayata rabbi wa adamu bayna almai wattini qutbul wujudi alladi abda wilayata Cheikh Tidiane baytul wilayati misbahul zalami wa miftahul kunuzi wa khatmul kulli lil hini qutbul wujudi alladhi abda wilayata rabbi wa adamu bayna al-ma'i wat-tin loxoti Cheikh wa huwa mahatur rijalil wafidin wa man ulul hawaij min ufqin wa min dini qutbul wujudi alladhi abda wilayata rabbi wa adamu بين الماء والتين شيخ تيجان شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل التغيسين قلب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء
Cheikh Tidiane Khalifatul Khayri wal Mukhtar min mudarin sirru sarirati mooy sultaanu Salatini qutbul wujudi alladi abda wilayata rabbi wa adamu baynal ma'i wati loxo ci Cheikh Raisu ahlil huda wal bar farraqahum Cheikhul Mashaayikh fil islami wa diini qutbul wujudi alladi abda wilayata rabbi wa adamu baynal ma'i wati lii kay mooy tariqatul haqiqa tasri saraira min aynil masharidi fi hifdin wa tahsini qutbul wujudi alladi abda wilayata rabbi wa adamu baynal ma'i wati تجانيهم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبل وأهل الضعف والنور لخجاكهم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبل وأهل الضعف والنور الحمد لله لما حسنا كرما هذه المآثير في سر ومخزون رجينا فمنيتي صاحي فاخ في طريقتنا فهي المنية فيها هذا كمهور رجينا تقبل الله ربنا دعوتنا تقبل الله ربنا دعوتنا تقبل الله ربنا دعوتنا مما نحب به آمين بجاي ياسين لخجاك بجاي ياسين بجاي ياسين ويوي كي بجاي ياسين آمين بجاي ياسين ويوي كي بجاي ياسين آمين بجاي ياسين ويوي كي إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيض الإلهي غورغي تارو آخر غورغي بولن كونسلس بولن جانجي أتشكان أنجلم إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيض الإلهي غورغي تارو آخر غورغي كي بولن كونسلس بولن جانجي أتشكان أنجلم إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيض الإلهي غورغي باخ آخر غوني ونصلى الإله على المحمود سيدنا والآل وصحبه يوسف باقي الميهدي لفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين رجيل قطب الوجود مو شيخ من كان لا جوت ولاية بابا آدم بين الماء والتين sëriñ bi ne jërëjëfati mbay ne yal na nu yàlla fayal sëriñ Babacar Si ne radiyallahu anhu te dolli noo taas ci barkeem bokk yi sëriñ bi nee nanu sant yàlla bu baax nee nanu sant yàlla bu baax ki nga xam ni moo tànnal boppam ak ki yàlla tànnal ne mi ngi laaj ndax ñaar ñooñu mën nañoo bokk yem ki yor tànnub yàlla ak ki yor tànnu boppam ndax ñaar ñooñu mën nañoo yem déedéet si ne kon nag nun ñépp nañu xam ni yàlla moo nu tànnal
ne dafay wax ni nag bu yàlla jëlee caqub jamaa takkal la ko ak it ni jamaa seere waaye nag li jamaa di cher cher yow nit ki yaa valoriser jamaa ndax nag yaa ko jële ci biir xeer yi walla ci biir suuf si walla ci ndox mi nga defar ko ba ñu mën ko présenter ne yow nag nga xëy rekk yàlla ràngal la ko boppam ngay sàggan ba bés ñëw nga ni kët caq bii ma yàlla ràngal dama ko bëgg a jaay nga dem ba rëbës fa nga xam ne fa la ñuy tëgge weñ yu ñuul ya nga dikk saam ko foofee ne waay waay bu boobaa prix buñ la fay bul mer yaa tooñ sa bopp ne moom mii ak nun ñii ñépp nanu xam li nu am lan la te ne te moo di nun ñépp nanu ñëw nu ànd nu bokk wuti yàlla ne nu wut ko ci wutin wu sell ndax yàlla boo koy wutte selloo doo ko am ne saa bu wutin wi selle rekk amin wi dina sell ne yàllan ci yàlla doole dimbali amin ne wax na ni nañ fonk sunu diine waaye nag diine dañ koy jàng lii ci làpp ak lan mooy faratay làpp lan mooy waral nga laabe ak man ndox lañu war a laabe ba ci boo demee ba dugg ci wanag di tuur ndox ne war ngaa jàng yow jullit bi nan la ñuy ferloo boo duggee ci biir wanag di tuur ndox ndax nag ne bu laab gi sellul mënoo cee te genn jaamu yàlla guy nangu ba ci cangaayal ceet itam noonu ne bi ci gën a garaaw nag moo di julli am na boroom xam-xam yu wax ni man Pape Sidi Ahmed su ma joxe woon farata julli léegi ba noppi ne ma Mansour bi mu sëlmalee ne moom Pape Sidi bi mu ne Pape Mansour ni ko yow Pape Sidi Ahmed mu ni ko labbayka mu ni ko waaw faratay julli ñaata la ne ma nës nësal naa xam ni man julliwuma ne diine ay texte la te it yàlla moo ko prépareel boppam wàcce ko ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di koy jàngale wesaare ko mag ñi it ñëw leeral lépp nag ne fonk julli di ko joxe ci waxtoom di ko joxe it ci mbooloo mi gis ngeen sëriñ bi ne gis nanu am na barab yoo xam ni njëkk mag ñi di ko préparé dañu cee am seen ndigalal borom ba noppi ci ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne am na zaawiye yoo xam ni xeetu jaamu yàlla boo fa def ñu nangul la ko bii nu toog ci la bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo assuréel borom loolu léeg-léeg nga ñëw ñu naan la fee la barab bee day bu ijaaba la yow day bi nga amee yéene te sellal yéene ba làpp def ay jéego jublu si ci barab bi yow de nangul nañ la ba noppi moom daal liñ lay ñaan rek boo dugg see rek ni barab bi bëgg nga mel ko boo fiy dikk nga mel noonee ne loolu nag yàlla nañ ci yàlla dimbali ak yeneen ponk yi ci des nag waaye daal bi gën a itteel yàlla mooy nun sunuy diggante
ne Sénégal daal dafa mel ni jéggale jeexal na fi jëlale it jeex na fi yërmande it jeex na fi dimbulante it jeex na fi tasaamaxu bi xuquqin qawmi waa firatin di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëccu ya sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabab lu leen te bu leen sukkandikoo seen góor gi ne tasaamaxoo bi xuquqin qawmi waa firatin di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëccu ya sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabab lu leen te bu leen sukkandikoo seen góor ñi ne fa inna abqaakum xayrun min aswadikum ñuul ñuul yi moom bu dee ñuul yàlla di xam solo ya sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabab lu leen te bu leen sukkandikoo xalifa ne tasaamaxoo bi xuquqin qawmi waa firatin di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëcc ya fa inna abqaakum xayrun min aswadikum ñuul ñuul yi moom bu dee ñuul yàlla di xam solo ya laa tafaloo ayyuhal ixwaanu an xirafin junni métier dafa doy ci bàyyi sunoo dono ya mbokk yi sëriñ bi ne gis nga maam Cheikhul Khalifa radiyallahu anhu woyu wala fam sax xam-xam la moom nag léppam noonu la mel ne su ko defee bokk yi nun ñépp nañu gën di joxante ay loxoy xol ne ndax li nu bokk mënuñu koo séddoo ne li nu ci yàlla sant nan ci taxaw bu baax ndax nu man cee góobe ngërëmal yàlla nu jàppante nu jàppalante nu dimbalante nu xormalante nu bàyyante xel ku ne di sa morom di yow ne xadar bii dey lool la laaj nu góorgóorlu te jaamu yàlla nu góorgóorlu sellal ne mag ñi li ñu am nooflaay mayu leen ko ne nanu jël exemple ci Baay Sëriñ Abdul Aziz Al Amin moom mësul noppalu benn yoon moom daal coonoo ko daan daw fa tabarakallahu ku am nag ñu mel noonu waay na nga jéem rekk donte la nag mënuñu leen a dab mënunoo mel ni ñoom it waaye nag nanu fexe rekk ba fu ñu gestoo seennu ci seen ginnaaw ne ñi ngi ñaan yàlla sunu borom mu fayal ñu maam Cheikhul Hadji Malick yàlla nan ko yàlla fayal amin fayal nu it njabootam ku tedd gi amin maam Sidi Ahmed si maam Cheikhul Khalifa maam Cheikh Mouhamadul Mansour maam Abdoul Aziz Dabakh maam Cheikhul Hadji Malick rawatina nag seen kóotaay yu tedd yi fi nekkoon seen gannaaw bay Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Jamil ak rakam yépp bay Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour borom daara ji
Baye Seyid Cheikh Ahmed Tijani Al Maktoum, Baye Abdoul Aziz Sy Al Amin, Baye Serigne Sidi Ahmed Sy, Baye Serigne Papa Malick Sy, ridwanullahi alayhim ajmain amin. ne bokk na ci mujjug waxtaanam moom Baye Serigne Papa Malick, lu la jege nga miin ko lu bari daf lay rëcc ci moom. ne Baye Serigne Papa Malick tàggoo na te xamuñu ni ndeke day tàggoo. ne waxtaan woowu bokk na ca la mu wax, man Baye Serigne Papa Malick, man Papa Malick, mu ni wallahi ragaluma dee, mu ni xam ngeen lan la ragal, dee ñu fàtte ma la ragal. waaye si Malick moom de xam na ni kenn du ko fàtte ak magam yi jiitu ji. yàlla na yàlla yéegi seeni barzaq ci barzaqu maam Cheikh Seydil Hadji Malick amin. te dolli noo boole ci seeni njaboot tey ak ëllëg amin. ñaanalit seen rakk ji leen fi wuutu muy alxalifa Baye Cheikh Seydi Aboubacar bu maam Seydil Hadji Mansour. yàlla guddal fanam, yàlla dolli ko wér, dolli ko kaaraange te kattanal ko it lépp lu mu sumb yàlla sotti ci jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amin. bokk yi sëriñ bi ne xadara bi bari na ay procès ci kon war na noo takku taxawaat. ne olof moo wax ni ndimbal na ca fekk loxol boroom. ne bañu nu ndimbal de, loo xam ne dafa jóge fa mu war a jóge, waaye saa bu ndimbal lay ñëw ci noonu na fekk nu sóobu ci ba noppi. ne fa tabaarakallahu. nee na loolu nag kilifa yi jàngal nañ nu ko. ne kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax. ne dégg na ci waxtaanu sëriñ Mouhamadul Moustapha mi toog. ne du wax ni waxtaan wa ndaw ñi ñoo ko moom. ne waxtaan wi nun ñépp a ko bokk moom. ne nanuy fexe ba moytandiku di gàggantikoo ci mbedd. ne loolu baaxul. rawatina nag nga am kilifa yoo xam ni mat nañu sëkk kilifa. ne zéro fat ci ñoom, muy ci seen biir ak seen biti. te nag li Pape Sidi wax nun ñépp xam nañ ni loolu moo am. ne waaye kon nag nanu dollee góorgóorlu rekk. ne nanu fonk tariqa bi, sàmmonte it ak sarti tariqa bi. ne tariqa bi du tariqa boo xam ne tariqa mbumbaay la. ne déedéet du mbumbaay. ne loolu bokkul ci charti tariqa bi. ne te ku nekk ci nun danoo toog ba mu soob nu nu seet kanu doy nu jaayanteeg moom mu jox nu tariqa bi. ne te kët ku ci jaayante kilifa la ko gamu la ko jox ba noppi dala naan bi ma la ko joxee ba noppi xeddiku naa sama digganteeg yow bàyyi la ak borom. ne xadara bi nanu xam ne amul dara loo xam ne nekk na ci muy folklore. ne léppi xadara bi dafa tegu ci siraatul mustaqim. ne ko nun ñépp nanu bokk nangoo doon ay wagon te nangoo lonk ci locomotive bi. ne locomotive bi départ na de, départ na de. képp koo xam ne bañ ngaa tardé nag nangu la gaaw lonk rek. yal nan yàlla dolli dimbali. ne ku fi indi aajo yal na ko yàlla faj amin.
su dee tawat ci nun yal na ko yàlla wéral amin bu dee bor bu nu am la yal na ko yal na fayeeku amin su dee jafeñ-jafeñ li ci nun yal na yàlla yombal amin bu dee loo xam ne dañu koy yaakaar yal na nu ci yàlla jotale amin te it yàlla samal ñu suñu liimaan amin te mu gungenu ci it ba noppi saxalal ñu ko amin yàlla def ñu jullit xaqan amin ne yal na nu yàlla defal taalibe Cheikhuna Tijaani amin ne nun ñépp nu dund ci dee ci dekki ci amin ne yal na nu yàlla boole ci njabootu mam Cheikhul Hajji Malik ne nu dund ci dee ci dekki ci yal na nu yàlla natoo dimbali nu sopp mam Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ak mbooleem njaboot gi yépp nag nee te kat nun rekk ay njabootam sëriñ bi ne mi ngi ndokkeel ñépp ne di masawu ñépp ci coono yi waaye nag nu xam ni coono yi day Seyduna Muhammad jar na ko ne Tiwaawan nit jar na ko ne mam Cheikhul Xalifa jar na ko ne kon nag yàlla nañ ko muurloo amin sëriñ bi ne fa tabarakallahu ne bu nu di fàtte nag di ñaanal sunuy way dawe ndax nag ñaanal leen moo di ñaanal sunu bopp ne bala ñoo taxawal nag sunu kàddu am nañu fi ay gan yu tedd ne muy njabootu maam Cheikh El Hadj Omar Al Fouti radiyallahu anhu te kat xam nañu diggante maam Cheikh El Hadj Omar Al Fouti ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick sëriñ bi ne mu bëgg ñaar ba ñett ba ñeent ñu jóg ñu laajal leen ak seen hadiya maam